nee nañ kooku mooy ruuxu salawaat salaatu ala nabi yëpp boobu salaatu moo ci ruuxu salawaat la ca ne ci ngëneel kenn du ko am na riyaada spécial boo xam ne ku ko mën a wax ku ko mën a def. dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillah sayidina wa mawlana muhammad rasulillah. ñu ngi woon ci naafila semaine bi dimanche ba ci alxames lañ taxawoon tey ñu ngi war a wax naafila ajuma nag dafa bëri luñ war a def. maa ngi njëkkee naafila guddik ajuma ñaari rakka dong lay doon rakka bu ne faatiha nga ciy def faatiha ba mu jeex nga jàng isa sulsilatil ard silsaalaha wa axrajatil ardu asqaalaha wa qaala al insaanu maa laha yawma isin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha yawma isin yasduru nnaasu astatan li yuraw a'maalahum faman ya'mal misqaala sarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala sarratin sarran yara. loolu fukki yoon ak juróom nga koy def defaat lu mel noonu fukki yoon ak juróom naafila guddi gaa ngoog taayal selmal jeex na mu des naafila bëccëgu ajuma naafila bëccëgu ajuma da ngay boobu moom xaw naa gudd da ngay jàng fa moom it ñaari rakka dong lay doon bu guddi ba Anas moo ko solo bu bëccëg ba Ibnu Abbas moo ko solo kooku mooy fóodee xeet bi ñaari rakka lay doon moom it da ngay jàng Faatiha benn yoon jàng ayatu kursi yu benn yoon jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq fukk ak juróom siggi defaat Faatiha benn yoon ayatu kursi yu benn yoon naasi fukk ak juróom moom it naafila bëccëg bàngoog jeex na waaye lii yomb na di kaar bale Anas moo ko solo ñaari rakka la ca guddi benn bu ne Faatiha la ak isa sulsilati boo ko mokkaloon nga weccee ko fukk ak juróom ci xul wala waat waaw mooy naafila guddi ga naafila bëccëg ba Faatiha benn yoon ayatu kursi yu benn yoon xul a'uuzu bi rabbil falaq fukk ak juróom rakk boobu pare na ñaareelu rakk ba Faatiha lay doon ak ayatu kursi yu toujours day ñëw ci naafila ajuma ci bëccëg moom itamit Faatiha ayatu kursi yu benn yoon naasi xul a'uuzu bi rabbin naas moom itamit fukk ak juróom nga taayee selmal bu ko defee boo taayee selmal foofu liñ bëgg nga wax mooy laa hawla wala quwwata illa billah al aliyyil azim ñaata yoon nga koy def juróom fukki yoon kooku nag nañ ca wax ca ngëneel téere bi daf ci yaatu bëri ba nga xam ne mën nañ laa wax ne daan ku def naafila boobu boo paree li la yàllay bindal ci xiw deenay garab yi ci àdduna yëpp ko leen soppoon def leen xalimba mënul leen a bind. ñu doog a ñëw ma may loo xam ne ci àjjuma la salaatu tasbih bañ joxe woon ñu solo ko fii solo boo xam ne bii bu ruy boo xam ne ku ko dégg dara du la dese ci àjjuma pour dara du la ko mën a tere def bii lii différence bi salaatu tasbih ñeenti rakka lay doon waaye da ngay jàng Faatiha benn yoon qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad fukki yoon
nga ca taxawaay ba bala ngay sëgg nga wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yoon ak juróom la ca def na nga daan defee salaatu tasbih nga koy defee ci bésu àjjuma sopp nañ nga def loolu dama ne ñu ne boo paree ci julli googu nga ne la ca ne fa fiihi fadlun azim nga ne lu ma nga ci ne te xam ngeen ne am na fadla bi yadillah yooti man yasa wala sol fadlil azim maye naa loolu ci àjjuma ji ma mayaat beneen àjjuma gannaaw boo jullee juma diggante moo tàkkusaan wala diggante tàkkusaan ak timis bëgg nañ ko fa def salaatu ala nabi juróom-ñett fukki yoon 80 fois salaatu ba leen ca gën ba ca gënal way solo yi nag mooy salaat bi habduka wa nabika moo leen ca gënal boobu yaa ngi koy def 80 fois juróom-ñett fukki yoon allahumma salli ala muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim nee nañ kooku mooy rooxu salawaat salaatu ala nabi yëpp boobu salaatu moo ci rooxu salawaat la ca ne ci ngëneel kenn du ko am na riyaada spécial boo xam ne ku ko mën a wax ku ko mën a def da nga jot sa càkkutéef ci àdduna ak ci àllaat waaye xanaa boobu dañ koy defal beneen émission allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim juróom-ñett fukki yoon jot nga rooxo ga kon nag jullit yu góor yeeg yu jigéen ñi doon déglu di ñu seetaan